salaam wa rahmatullah jërëjëf mbokk mi wax ne da ngay laaj àtte ki nga xam ne dafay dugg ci jàkka toog fa waaye nag yor téléphone rek di vocal ak di dégluy vocal waaw xam naa day ñëw na ci benn xadis bu yonent sam wax ne udu allaha wa antum muqinuuna bil ijaba bu ngeen di ñaan yàlla na ngeen ànd ak xel mu dal am yaqin di wér ci ne yàlla da nangu seenu ñaan ndax moo ko digge te yàlla du digge di wor waaye da fekk nag loo xam ne moom laa soxla mooy wa'lamu anna allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lah na ngeen xam ne nag suñu borom subhanahu wa ta'ala du nangu ñaan goo xam ne ki koy ñaan waxtu mu koy ñaan xol ba teewlu wut yàlla nekku ci moo nit di jàng ay xasaayid di jàng ay ad'iya yooyu kurus di werlu te daanaka mu mel ne defut dara ndax teewlu gi mu war a teewlu ci xolam ak ci xelam moom la defut daa bokk ci lii tax suñu borom mën a dégg sax astaghfirullah azim yàlla mën naa déglu ko sopkat dama bëgg xam ne daa bokk ci lii tax charte yi tax yàlla nangu sax ñaan al istihdaar mooy ak teewlu inna allaha la yaqbal du'aan min qalbin ghafilin laahin nit bu nekk ci waxtu fo nekk ci waxtu càggante dérul muy ñaan nit bu dee bay ñaan nay déglu te teewlu bu baax a baax la muy ñaan wa'lamu anna allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin laah loolu la yun sansram wax kon istihdaarul qalb noonu naka noonu tudd yàlla it dafay soxla teewlu gu mat sëkk ngir yàlla nangu ko ngir yàlla nangul la tudd gi résultat wala jeexit ji nga xamee ne tudd yàlla daf ko war a def ci ab xol ba tey mooy itam dala ciy dimbali mooy teewlu gu mat sëkk su boobu nee na ud'u rabbakum wadkur rabbaka fi nafsika tadarruhan wa xiifa wa duna al jahri min al qawli bil ghudwi wal asal daan ne wala takun min al ghafilin alxaafiliin ñaar la alladina yaxfuluuna an dikrillahi tabaraka wa taala wal iyaasu billah mooy ñi nga xamee ne dun maanaam dun tudd yàlla wala mooy njëkk ñi wala ñi nga xam buñ koy tudd it moo ñàkk gaa tudda yam ndax duñ ko teewlu seen xol ñaar yëpp la yàlla nienti bu bokk ci ñooña wadkur rabbaka fi nafsik deel tudd yàlla ci sa biir mooy sa tey bakkan ci sa dal goo xam ne koo kuuxut sa mën naa xam ne defu ko tadarruhan wa xiifa daane wa dunal jahri min al qawli bil ghudwi wal asal tegtale ne ko wala takun min al ghafilin kon tudd yàlla bi tu jaage ne faawu rek daa war nekk ci kaw la am solo mooy istihdarul qalb rek mooy xol bi di ko teewlu dégg nga léegi nag yàlla subhanahu wa taala noonu mu diggee ci jaam ni la ko sant lu tax mu mën a lu tax muy mot li dig ba bokk na ci yooyu mu la dig nangul la sa ñaan nangul la say tudd yàlla waaye bokk na yëpp la mooy xadamul xafla mooy ñàkk a sàggan ànd ak teewlu daal xol ba nekk ci yeneen léegi nag nit ki ko def ci jàkka ba nag boole ci yor téléphone jàkka dafa am ay teggin bokk na ci teggin yi mooy jàkka daa war di dal wax naa fi ba tàyyi ne jàkka dañoo sib sax ku fa yëkkati kàddu comme ni ñenn ñi sax mbooloo nekk ci jàkka ñu teg alquran am na ko xam ne ma ngay tadabbur waaye am na ko xam ne ma ngay zikar li muy dégg da koy taswis da koy jax jàkk moom lañ bëggoon mooy buñ fa duggee ñëpp ne tekk lu waay def nga def ko sa biir ndànk bañ caa boole leneen bañ caa boole di ko wax ci kaw bañeen di ko dégg ñaan sax noonu am na ñoo xam ne yéen tam ne woon na yéen dafa déggoon ñu ñaan mu ne woowu leen ku leen sori yéen a ngi woo ku leen jege mooy irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba inna allati tad'unahu sami'un qarib ki ngeen di woo ku leen jege la te ku leen di dégg la kon di waxte kaw ginnaaw nag li ngay ñaan sax lañ ne la bu ko waxte kaw ngir di bañ koy jax-jaxal ñaan naka la ko ngay déglu vocal mbaa nga fay vocal ak yoon wala kon dëppoo te teggi ni jàkka dañ koy tere wallahu ta'ala a'lam bis-sawab